waaw dafay xew mooy dañuy bëre xeex rek. kurpe ñi day tàkk runkung wala da ngeen di bëree. Malick dimbali ma ci lii. non combat bi moom. bu ñu tëjee barrière yi. waaw combat bi moom malal. ba nga ni dimanche. waaw ba arbitre bi génn seen diggante yéen ñaar. waaw loolu lañu bëgg a xam. mara waaw layam de bëgguñu ko. combat bi moom. waaw ñu wax la ak ñu ñàkk loo wax. waaw combat bu neex la. ndax ci luy wax lay doon ma ñëw man. waaw mi ngi may dégg ñaanuma ko dara te duma ko may dara. ñaanoo ko dara doo ko may dara. duma ko may dara te ñaanuma ko dara tamit. ok te combat bu neex la. te lu mu la jox nga jël. man dafa am fu ma teg suma bët. nekk xare ñafa suma live ba egg si fii di bëri ak ñoom. ñu nekk ay champion la nangul leen ko. waaye nekkuma ci làmb ko xam dañu may jël di ma wutal yoon ma egg si dama ñafa suma live ba egg si. donc suma combat Tapha Tine xam li mu laaj. moo tax ma dem liggéey ànd ak sumay mbokku liggéey nekk suma ru. donc wax ji bari na trop. waaye di wax supporter Boy Niang yi. yéen wax waaj naa bu baax. pare nga. supporter Boy Niang yi. ak fu ñu nekk. yéen wax mbër bi waaj na bu baax a baax. ñu ñaan suñu borom may ñu tarak fekkee ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu dam ci baat Cheikh na Cheikh Sadbou. Cheikh Aya Wudu Cheikh Taari Bouya dafa nekk tournée. surtout Seydina Mohamed boobu mi ngi nekk tournée. ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax. kullu Serif. maa ngi leen di ziar di leen nuyu bu baax ñu nekk Casamance ñu nekk Sénégal ñu nekk Mauritanie ñu nekk Nouakchott ñu nekk Nimzaat fu ñu mënti nekk. waa kër Cheikh na Cheikh Sadou Abi waa kër Cheikh na Wuldu Mahin. seen taalibe bi mi ngi leen di ziar di leen ñaanal jàmm di wax ngeen ñaanal ko ci bis bu mu jëm. suñ boom defal ko ndam. di nuyu sëñ Modou Kara Mbacké Noreyni sama papa boobu. maa ngi koy nuyu di ko jox waa ci waayam di ko ziar bu baax. mais Malick Boy Niang. waaw kay déggal ma ne Tapha Tine dégg nga li Boy Niang wax. kay ñaanu la dara. te du la may dara. yow tamit Malick waxal da ngay ñaan si wala da ngay may si. Malick. waaw. man dégg naa ko ñaanuwuma saraxuwuma demee fra jour incha allah te bu ma ko nee puusal dafa war a puus. ah bon dama puus bu ma ko nee puusal day puus. non dama puus. te loolu dafa leer. dama puus mbër mënoo ma puus loo. that clear. you know me. non man xale laa mënoo ma puus loo gaynde mënoo ma puus loo. man su ma bëggee puus rek laay puus kenn du ma forcer pour ma puus. go man. États-Unis la nekk. ngay da ngay duma. États-Unis la nekk. saa bu bëggee ñu weccoo na wax olof. mais kan mooy diriger combat bi ci yéen ñaar. waaw loolu yëpp ci stratégie bëre la. loolu moom suñu affaire bopp la. da nga koy bàyyee combat bi mu yenu ko wala da nga koy yenu yow dem. déedéet loolu suñu affaire bopp la. dafa am loo xam ne affaire plateau la. am na loo xam ne affaire communication la. am na loo xam ne suñu affaire bopp mais la. laajte rek bay. loolu suñu affaire bopp la waaw. Tapha Tine. waaw mais dama koy tontu foofu di ko wax ni moom. waaw. man xale laa boo xam damay liggéey fonk li may def bu baax kenn du ma puusoo man maay bëgg a puus puus su ma bëgg a puus du ma puus. léegi Tapha. mu xam loolu ñoom ñaar bàyyi leen ñoom ñaar ñu liggéey seen dëgg. Malick. waaw. li ma la wax dafa leer day puus ci nii wala puus ca naa. ah. exactly. puus ci nii wala puus ci naa. voilà wax ji jarul muy. tudd quoi di xam nga leem. yàggatul yàlla na suñu borom may ñu tan ak fekke. that clear. yàlla na suñu borom may ñu tan ak fekke. amin boo ñëwee ba jëflanteeg booy bi incha allah di nga xam bu baax ba xam dama war a puus wala du ma war a puus incha allah. xanaa kon yow Tapha Tine da nga jël décision ñëw diriger combat bi ñëw imposer sa bëgg-bëgg. non malal Tapha Tine ku nekk xam na nu muy bëree loolu moom c'est des détails quoi wax dëgg yàlla. xëj na bëre bi dóor yee tax xëj na mënuñu contrôler bëre bi quoi parce que dóor yee tax gars yi dañuy sóoraale fighting yëpp ah. du ma ne dama mën a bëre lépp laay def damay bëre damay xeex mais exemple dama lay wax lambu Sénégal dóor yi moo tax gars yi duñu contrôler bëre bi mais Tapha Tine ku mën a bëre la donc poids lourd yi nekk ci lamb ji yëpp chute bi ma mujjee daan tegal naa leen 1 million ba léegi kenn jël siwu ko mooy prix bi ma mujjee daan te incha allahu rabi prix bi ñëwaat dinaa ci tegaat beneen 2 millions boo xam ban poids lourd moo koy jël comme man Tapha Tine ni mooy bëree. waaw bu loolu weesoo nag. kon yow non Tapha. bu la déggee yow da nga ñëw indi si bëree. ñëw pour wane sa technicité ak sa xarañteef. xam nga bëre bi la ñuy jékkee quoi bëre bi la ñuy jékkee wax dañu ne bëre ne xeex. waaw bëre bi mooy jékkee après doog xeex bi doog a démarré you know. noonu lay demee. waaw fekk ko ñun li ñuy dem xoolal li ñuy def dañu ko mën ba pare te ragaluñu ci dara. waaw. mais Tapha loolu per waaw loolu day neex. le fait que bu ñu xeexee day neex le fait que bu ñu wuree bëre tamit dafay neex. parce que bu toogee fee ca famille mu ni da lay daan boo xam ni poids lourd yi kenn du ko mën a daan mooy kon dana la daan boo xam ni loxo dañuy dem gémmiñ de. non loolu moom waxul téléphone la rek.
xam nga boo nekkee téléphone toog saar xam nga bu nekkee reefar affaire yooyu maa ngi nuyu foofu sama mbokk séeréer toog noonu rek da ngay wax xam nga dafay neex wala loolu ba da nga saa mi ci saal ba moytu sax xam nga soxna see nekk ci kawam xam nga yaa ma gën a xam wala bu nekk ci wetam bu teg ginaar yeeg yooyu dafay neex waaye daal incha allah moom bu bëggee xeex dinañ xeex su bëggee bëre dañ bëre amul benn problème incha allah Malick Tafa kay mooy tontu ci loolu nee na boo bëggee xeex di nga xeex boo bëggee bëre di nga bëre incha allah rabbi allo mu ne boo bëggee xeex boo bëggee bëre Malick moom loolu kenn waxulu ko man moom ginnaaw bëre door la ñuy def rek man moom xam nga samay bagage yëpp laay indi teg du ma mayee dara mais amul dara lu may may dara mais combat bi dama ci gis poids bu nga xam ne dafa doy waar ci yow est-ce que vivacité ak rapidité bi nag du la jouer un tour parce que booy bi ci loolu la liggéey de curux carax affaire yooyu lay job boo ñaa mi ngi lay xool de non affaire du ay job sax xam nga moom mbër moom bu nekkee ci préparation combat dafay ànd ak mbokkam dem liggéey lu ko doy waaw moom ànd ak ay mbokkam dem liggéey li ko doy gis nga poids bi mu yor man tamit ma ànd ak sumay mbokk dem liggéey li ma doy léegi ci jour ba incha allah day ñëw rek maa moom jëflante rek incha allah mais poids bi mu yor gis nga ko non gisuma ko dañoo leen Iba Mar non gisuma ko gisal parce que xooluma poids bi quoi Tapha Tine ngi nii open presse bi mu ngi nii ci écran bi gis nga ko xool ko nii non xam nga man moom mais Tapha léegi tu es devenu un super lourd là kon na xool lu waral loolu bro na xool bu baax na ko xool bu baax daw na ko xool mu xool li ngay def waaw man na ko xool bu baax man xam nga poids lourd jaaxlu ma waaw waaw wallaay poids lourd jaaxlu ma mais kii super lourd la waaw ma ñëw pour lourd jaaxalu ma poids lourd li ma fi tayee yëpp benn poids lourd yabu ma lu may doon mi-lourd benn poids lourd yabu ma mais lu tax tam nga jël stratégie boobu nangoo def musculation pour toll ni gars yi toll non waxuma la lu ma def musculation de dama ne nekkuma mbër bu focaliser wu ci musculation. non mais musculation waaw xam nga yëkkati weñ li ngay def musculation boo xam ne c'est juste pour maintenir la forme. waaw xam nga entraînement moom méthode la. waaw méthode la entraînement. méthode la le fait que nekkuñu dañuy dem nii rek di entraîner dem ci géej gi ci non dañuy ànd ak ay professionnels yu ñuy entraîner méthode. dañuy entraîner explosivité dañuy entraîner rapidité dañuy entraîner bagarre lutte lépp la ñuy entraîner. ak force donc waxuñu lu ñu def musculation. mais dama ne la nekkul lu ñu focaliser. dañuy entraîné ba fu ñu yegg rek lu ñu bëgg a def suñu bët lu ñu may rek suñu xel mën ko def ak suñu yaram incha allah. kon da nga bokk si ñi gëm ne masse ak force bokkul. non loolu nekkul lu gëm sax loolu tubaab a ko wax loolu dafa nekk lu wér. mooy loolu le fait que nga ëpp ma masse taxul nga ëpp ma doole. acca te buñ ci yeggee moom dina xam loolu incha allah Tapha dégg nga loolu nee na ëpp ko masse taxul nga ëpp ko doole xool na la bu baax. Malick. waaw. I'm working night and day. you working night and day. ok Tapha Tine nee na day liggéey guddi ak bëccëg. ok. caaxaanuma quoi lépp lu ma am fii laa ko defee. amul benn mois boo xam ne génn naa Sénégal fii ci place yi fii laa ko liggéeyee salle de gym yi yeeg sumay diin yeeg sumay gradé ñam naa fale ñam naa États-Unis ñam naa Paris fu ma neex mun naa faa dem entraîner mais combat bi soir bi mooy ma toog fii liggéey li ma war a liggéey alhamdulilahi rabil alamin lépp lu ñu doon ut ci entraînement am nañu ko ba suur ba bu ñu nee suba la ñuy bëre ji sax dañuy entraîner ji waaw kon ñun dañu pare quoi newuñu di caaxaan di wax ay wax yu bëri comme ni ñu koy defee non dañu am combat le 19 décembre contre Boy Niang moomu toog looloo ñu tax a jor quoi looloo ñu ñor actuellement leneen ñoruñu loolu rek ci la ñuy liggéey. mais Tapha Tine combat bi fan la mën a yóbbu boo ci amee ndam. ah mais bien sûr. fu mu la mën a yóbbu. fu kaw a kaw lamb boo daanee da ngay dem sa yoon rek da ngay gën a dem rek loolu laa. kon yow sa bët ma nga ca kaw. mais pourquoi pas. da nga bëgg a jël accordé la revanche par exemple si diggante Balla Gaye wala da nga bëgg a bëri ak ñoo xam ne ay combat jànq lay doon. actuellement mi Boy Niang numéro 2 moo nekk suñu kanam le 19 décembre. loolu la ñuy liggéey amuñu leneen. si beneen combat. loolu rek nga gis après ñu xool ko jàll ci leneen quoi. tubarkalla. kon ci wàllu entraînement daal liggéey waaye fi mu nekk nii nekkoo Ndakaaru yaa nga Bawol kon beneen côté bi fi mu nekk nii ci nga nekk noir bi. non maa ngi fépp. ma ne da ngaa dem xonjo mi. da ngaa dem xoowi ji. non xam nga lamb la ñu ne quoi lamb moom boo ci nee doo bàyyi benn détail quoi ñu ngi ci lépp.
sur le plan mystique daal bu ko defee mu am ndam loola ñu ngi ca quoi. te muy lu sel quoi. sur le plan physique pare nga sur le plan mystique moom ngay defar foofu. lépp ñu ngi ci ñee lañ la war a dox ñu ngi koy dox Tapha Tine mu ngi ci ay entraînement pour wax lam nag ne mystique. waaw gis nga sa waay mu ngi noonu te benn bantam affaire yooyu. gis nga bant bi kon. gis nga bant bi kon yow. kon xool nga bant bi de. yow boo ñëwee woon ko bant bi. non lii du mbiram sama mbiru bopp la. lan la lu mu doon lan la. boo ko taaloon mu tàkk na la Malick Thiandoum al beneen albert nga taal ko boo xam ndax dina tàkk wala du tàkk day tàkk de. mu ne ndax bu ñu ko taalee ak almet dina tàkk. day tàkk kay. mën wax du tàkk yow. waaw non mais moom bëriwul ak bant moom man lay bëree. waaw amul importance moom bu ñëwee signature wala yooyu ay bagage man gisuma la lu mu indi. làmb moom da ngay nekk sa ruq nga liggéey keneen ki nekk lu ko liggéey nga dem ñaanlu moom mu ànd ak ay mbokkam dem ñaanlu. yaa ngi dégg lu ma yor moom loolu yoonam new ci suma mbiru bopp la comme naan moom fi mu dem ak lim waaw moom fu mu dem ak li mu fay def loolu mbiru boppam la loolu làmb ji làmb ji mooy nga waaj ma waaj ñu ñëw ci géew bi addu sifle génn suñu diggante ñu jëflante loolu ak mooy làmb ji waaw làmb ji du ay bant ak ay kii ak yooyu waaw léegi Tapha la ngay tàggoo ak waa Sénégal